mané ko yi bes bi le 3 mars bes ni ci tay general Macky Sall décidé won carrément de éliminer Ousmane Sonko ci walum politique mom walum wax ak walum politique ay walum politique da koy sul carrément askan yu taxaw jakalo mom nek ko du ci dal le 3 mars bis ni ci tay 2021 askan yu nek saway ni ngay wax nonu saway man da nek de barki alcorane taxaw jamar lok Macky Sall ba Macky Sall delu ginnaw ci lim beggona def c'est kon buñ ko sétanone buñ sétanone Ousmane Sonko jamono ci ba légui Ousmane Sonko mi ngi ci kasso bi mom ci ay katch kessé nak ay fenni kessé douli kessé Adji Sarr doomu haram ji ak mbokam ay doul yo xamanteni kenn xamul doul yi fan la ko jëlé mok ay mbokam ak ñenn ci gouvernement bi mu koppoloko mani gansé ko bëkko jaay bëgg jaay doon Ousmane Sonko né ko dañ lay tej far la force askanu taxaw né ko du fi amé barké alcorane wa sénégal kenn du ñom kenn du jaay doole nit ci ay fenn lolu defon nan ko ci Karim Wad ñu jall ñu sétan ñu defon ko ci Khalifa Sall ñu jall ñu sétan mais ki dafa ami mbokk am nu mel nit ñi xamne ki ni nitu deug la parce que deug mom bu ko nit taxawé diko wax rek ba nana ki deug da koy gëm ki fen ki xamne ay fen kisé ko ñor nak mom ay fen lay deglu ay fen lay gëm du deglu mu ko deug som limay wax rek so ko mu ko bañ dama japp na doomu haram nga rek lolu man mom la ki ma ko manam ko bañ rek ab doomu haram nga man lolu mom man lolu mom jealousy mais ku ko bëgg mom dama japp ni nitu yalla nga danaka parce que xey bu ngay dox manam ki nga xamne amul xeybu amul dara kokoy bañ Sonko mais ki nga xamne amna xeybu amna tuti gis fa yalla kok day bëgg Sonko lu leer nak la len di wax ni bu bes bu tay ji ni gis nga bisub tay bi ni le 3 mars bele passé pour sétane Ousmane Sonko ba legi mi ngi ci mbar mi wor na di lek fofu ay dama da yu forox ak